Touba Darou Rahman électricité seen solution ci lépp lu jëm ci wàllu électricité. yéen ñiy jàmbat ay factures yu cher wala ngeen dëkk ci àll ba ay frigidaire rek nii yoo xamee ne solaire moo koy dawal ngay naan glace di jaay. lépp luy sa soxla ci lampe courant wala solaire dawal nga seeti Darou Rahman électricité. Darou Rahman électricité leeral sa kër taaral sa kër. lu baax te rafet ñépp ko bëgg. kon ñu fas yéene leeral sunu juróomeelu cax. cax bi moo nekkoon benn client laa yàpp te ñeenti chauffeur ñoo may conduire. yéen ñi ma doon sonal ci suuf di ma laaj cax bi cax baa ngi nii. client bi mu yëpp de xanaa yéen ñëpp ko xam ñeenti chauffeur a ko yor de ñoo koy dawal de. ngir noo ngi dem te dun dëppaat